sàmmkat yi nekk ci Diabou Sakho ak ci Dialoubé nekk ci commune bu Kowar ci département bu Goudiri ñoom daal dañu am lu leen naqari lool jëmale ko ci jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub càmm gi fi mu nee nii nag bëgguñu lu dul ñu daal di leen tabaxal benn parc de vaccination foofu ñu fay mën a pingu jur gi ndax jafe-jafe yi ñu ciy jànkuwanteel ngir def ko nekk na jafe-jafe yu tar. dañu décider bu ñu amul parking ñun éleveurs yi yëpp dañu déggoo ci kaddu. te dañu defaati beneen réunion duñu wootal kenn te bëgguñu kenn du doon président de la République gouvernement bi dañu fàtte sogluñu mun nga fi jàpp nag docteur bi dammu ci wala éleveur bi dammu ci wala sàmm ji dammu ci wala nag bi dammu ci bu nag bi nag dammee dañu ko waag rendi leen ñu lekk. ci ndorteel nawet bi ñu weesu ki nga xam ni moom mooy jiitalal sàmmkat yi nekk ci Dialoubé nee na am na luy toll ci téeméer ak juróomi nag yoo xam ni dee na foofule te bu fii nii ñuy wax amul daal benn ndimbal bu soxeekoo ci nguur jëm ci ñoom ci benn ëtt boo xam ni fourrière la foofu daal la ñu mujj dugal li nga xam ni moom mooy nag yi ngir daal di amal pingub jur gi ñu ngi koy def ci anam yu doy waar loo xam ne lu ne xaj na ci nag yi mën nañu màmm wutali askan wi gaañ leen.